salaamaaleykum neen rek coono am ngeen jàmm naka talax laxi réew mi rakam jeeg rukum ji ak jayi Baye Sonko ji ci waja iran ak wa baati man ku korise yaa xam wax dëgg yàlla réew maa ngi curux yi waaw maa ngi gis loolu réew maa ngi curux yi di talax laxi lëfa ngi ci même réew de encore une fois wax dëgg yàlla xëy naa gis Baye Yirim soo ma woyoon daa tuuroo Baye Yirim de dossier bi daa yàggoon nag dañ laa mujj tegi daana la justice de dernière génération la fa ngi ci même réew de wax dëgg yàlla yaakaaroon naa fii ba at nooy tukki moom capitaine Touré du am ndam. wala siis yi dañoo gën a lewe di siis yi fi Macky Sall bàyyi woon wala ya fi Macky Sall bàyyi woon ñoo fi nekk ba léegi diffamation moom du diffamation Cheikh Yirim bii sax moo gën a metti parce que moom daa bindub livre dajale ay fen ci livre jël ay fen dajale ko ba muy 1500 fen nga def ko ci livre ngir intérêt président bi fi nekkoon sosal góor ñëpp tuumaal góor ñëpp fenal góor ñëpp nag xaw na moos mu naanub lawal ñu yóbbu la tribunal capitaine Touré ñu daan la 6 mois sur 5 millions alamaan waaye lan moo taxoon ñu daan Ousmane Sonko 200 millions xanaa kii au moins sax ngeen daan ko 100 millions wala 60 millions. yaa Cheikh Ibrahima Baba Lamine Diassine waaw moo lay xamal ni sëñ bi wax dëgg yàlla moo lay xamal ni Baye démocratie ñibbisi na moo lay xamal ni Baye loi xëy na daa voyagé woon waaye ñibbisi na parce que wax dëgg yàlla dossier Baye Cheikh Yirim bi ak capitaine Touré. wax dëgg yàlla barke yow man xuloo jël basaree laa lay wax nii de gis nga bu du woon Baye Sonko maanaam bu du woon sa nouvel gouvernement la àdduna du neex ba nga dégg ñun la àtte nañ ko dañ koy rënk daas fanaanal waaye nag sant encore une fois Baye Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci waja iran ak wa baati man ku ko gisee yaa xam maanaam boo gisee Baye Mame Mbaye Niang ci boppam yóbbu Baye Sonko ci yoon ñu alamaan Baye Sonko 200 millions ci diffamation ngeen dégg nag ca waxi Baye Sonko ja mu ni fukk du ko laal c'est parce que xam na ni maanaam nit ki même bu fekkee da nga koo fenal sosal ko fen wa lu mu rëy buñ la tee tegi daan barke yow man xuloo jël basar bu matee juróomi million ci yoon ak loi ak droit bu matee juróomi million ca lay yem gën gaa bari 10 millions diffamation mënu koo weesu ci waja iran ak wa baati man parce que fii Sénégal boo bëggee dégg-dëgg maanaam nit yi yeewoowu fi kuy xëy di doxantoo 10 millions ñii nii ci gratuite ay faqir lañ d'accord parce que réew mi yorul réew mi amul maanaam réew mi yorul day leer kon Baye Yirim mi atteem bii mi ngi doog a ànd ak yoon atteem bii parce que gis ngeen fen livre la fen livre 180 nangam page la duul ba pare takkal capitaine Touré gis nga tey dañ koo teg 6 mois sursis ay daan ak juróomi million loolu mooy yoon mooy loi ak droit léegi Baye Mame Mbaye Niang ni Ousmane Sonko da koo sosal te soswakat ay dóor la lan ko wax am ndax barki dem moo njaay moo génne rapport am na ba pare ñu alamaan Baye Sonko 200 millions man ba ma ko déggee laa di lëfa ngi ci mim réew diffamation 200 millions arke yow man xuloo jël ba non lu waay Sénégal nag parfois nii parfois day curux-ruxi de lu waay ban xaw ma lan la waaye nag la terre est tout rond alamaan 200 millions kay ci diffamation ba réew ba tey man ci Sénégal laa ko gisee maanaam waxuma nag yenn pays ay États-Unis nga xamante ne ñoon ay multimilliardaires lañ ay ponkal lañ mais sunu réew mii nga xam ni wax dëgg yàlla ay faqira fi yeewoo yoruñu diffamation 200 millions alamaan xanaa mooy doo bokk ci élection yi te yàlla nanguwul yàlla daa lànk il est refusé non daa lànk léegi nag wax dëgg yàlla comme Baye loi ñibbisi na ak Baye démocratie wax dëgg yàlla dañ koy sant yàlla grâce à Baye Diomaye ak Baye Sonko ci waja iran ak wa baati man dégg naa wax dëgg yàlla sunu yaay Aïssatou Diop Fall ma ngay wax dëgg yàlla xuloo ak nga xam ni moo di Salma. Salma dugg na. tëjal wuyu ma képp ko wax dëgg yàlla tëjal parce que nag pare gu ma beneen bi ci topp mooy soxna si yéen seen télé bii maanaam lan moo dox seen diggante ak yéen jigéen ñi ngeen di létt maanaam lan moo dox ci seen diggante
ak léttu maanaam yéen raay mu liis waaye déedéet nag bëgg sa bopp tamit ci jaamu yàlla bokk yàlla nee na al nafasatu minal iman set dafa bokk ci ngëm yàlla ma ni seen diggante ak léttu lan moo dox seen diggante ak léttu yéen daay raay mu liis waaye nag sa patron nga ko jële sa patron du léttu de Aïssatou Diop du léttu raay mu liis man seen digganteeg raay mu liis seen digganteeg jonj mu liis laa xamul lan la encore une fois dee leen ci bàyyi xel dee leen léttu parce que nag wax dëgg yàlla mees seerul ñetti téeméer nga léttu ñetti téeméer da ngay léttu non ñetti téeméer da ngay léttu maanaam pour ngeen di léttu quoi parce que nag taaru jigéen wax dëgg yàlla léttu am na ca wasu leen ci léttu àq daal mbaa périk parce que nag wax dëgg yàlla man mënumaa comprendre koo xam ni saa yu génnee li muy ñoddi mooy damaa yor ni ma mel temps yi ni ma def temps yi te yow doo léttu seen digganteeg léttu wax dëgg yàlla wasu leen ci àq te nga tëj parce que nag fii da ngay bàyyi ban jox rapport nga soog a curuxi ci wazairan ak wa baati man ku kurise yaa xam donc Salma ak Aïssatou Diop Fall lëfa nga ci ñoom parce que nag wax dëgg yàlla ñu ngi curuxi fan yi di xuloo bi nag xuloo national la ndax man moom boo bëggee dégg-dëgg du ma nettil waaye lu ma yëg mu siiwul tey mboj dum Aïssatou Diop Fall moom daa ciy sawar was lu ci àq ci wazairan ak wa baati man ku kurise yaa xam léegi Aïssatou Diop Fall sa problème ak Salma wax dëgg yàlla lan la. Tu sais c'est la première fois ma seetaan. gis nga Aïssatou Diop Fall xam nga lan mooy problème bi nag temps amul maanaam temps amul sa même bii ngay bàyyi tu sais que mën na jéegu bëy yooyu mën a ñàkk maanaam direct à la but parce que temps amul quoi boo ñu mënee jàppale nga dimbali ñu ci ngir yàlla waaye métta jéegu bëy yow mën nga ne du ma la introsé te neewoo mel ni psychiatre waaye déedéet waaye Aïssatou Diop Fall direct à la but nga di Salma. waaw sama doom la Salma. sa doom la yaa ko accouché wala maanaam sa doom la ci yan raison c'est toi qui l'as accouché. Quelle humiliation xam nga nag wax dëgg yàlla nag Salma sa doom la est-ce que c'est toi qui l'as accouché ci wa jairan ak wa baatiman loolu bëgg naa ngeen di cay leeral maanaam si c'est toi qui l'as accouché on va le sais quoi parce que bu fekkee sa doom la si c'est toi qui l'as accouché tu me le dis boo ma ko mënta wax ci émission yi nga wakaal ma ko ci wa jairan ak wa baatiman seen problème exactement yow ak Salma Aïssatou Diop Fall lan la. dafa ne am na de si biir interview nee na waa ak melokaanam. am na ñu koy attaqué ci physique am. ni mu mel noonu. ni muy waxee noonu ma ne ko nag maa fii yaa ngi ñaan. nga ne ko maa fii yaa ngi iñaan kon da nga jàpp ne dala sosal xam def ni weer yi ma ni da ngaa jàpp ne dala sosal ci wasaayra nag wa baati man maanaam yow ni nga mel am nga jàmm ma ni maanaam ni nga mel quoi ni la yàlla tëgge xam nga yàlla daa jaboot nag buñ la ko waxee doo comprendre mais day baax parfois maanaam nga taxaw ci seetu maanaam miroir tubaab naan ko miroir nga jàkkaarloog sa bopp Aïssatou Diop Fall boo xoolee sa bopp tey ba pare nga daal dellu 5 ans ci ginnaaw nga jël say photo xoolaat xam ne yàlla suñu borom wax dëgg yàlla ku bari ay teraanga la te nag àdduna ak nu mën a demee rek lépp loo mën a am ci wajair ak wa baati man da nga koy sant kun fa yakun ndax moom mooy fekk fa ko cher parfois def ko nit fekk mbaam àll wax dëgg yàlla kon yooyu dee ci bàyyi xel Aïssatou Diop Fall bu fekkee dala xas nag ci sa physique wax dëgg yàlla encore une fois lëfa ngi ci yow non lëfa ngi ci yow wax dëgg yàlla liñ la wan a wax bari na liñ la mën a wax bari na waaye nag comme jigéen ak jigéen wax dëgg yàlla ñaari doomu day xululu sama yoon sax man de sama kus nekku ci fàtte naa ni sama yoon ci golo gu puderu yàlla jaboot ok continuons le débat lan mooy problème bi exact bii teint bu baax ma yor. moom li ma def nii sañu ko. damaa xëy suba nii rek naan sama café nii pyjama laa sol. Aïssatou Diop Fall si on se dit la vérité nag ci wajairan ak wa baati man barke yow man xuloo jël basar góor yàlla yéen laay waxal Aïssatou Diop Fall bu fekkee tooy la tooy quoi mouillé est-ce que tu sais ce que je voulais dire su fekkee tooy la quoi maanaam mouillé la mouillation mouillé tooy maanaam rafet jekk quoi maanaam olof naan ko saamam kocc naan ko jongama non bu fekkee jongoma rek la Salma la gina jongoma non ci wajairan ak wa baati man barke yow man xuloo jël basar
non on se dit la vérité xaw ma nag ku leen da ngaa jongoma ndax Sénégal ngay gis ku jàpp xolal ku jàpp dof di ko jay di ko jay di ko jay di ko jay ba mujj nag mu ne doxe ay tànk day prier ñaari loxo lay doxe di dem maanaam Sénégal ngay gis ku ñuy jay ah ba moo ne ko da ngaa mën a ataaya mu ni la man ay yeel lay furalee ay tànk maanaam bu fekkee dan la ni da ngaa rafet wala sama nijaay dalaa aimé loof la ba ne la réew mi yaa fi dàq waaw dëgg yàlla poisson avril la non si poisson avril la de bu fekkee dañ ne da ngaa rafet c'est faux barke yow man xuloo jil basar si on se dit la vérité Salma la gina jongoma maanaam li sama maam Kocc Barma naan jongoma Salma la gina tooy non Salma est plus mouillée que toi ci wa zaahiran ak wa baatiman wax dëgg yàlla nga ni Salma sa fils la sa doom la man damaa bëgg a xam ba xam Salma mas ngaa toog ak Aïssatou Diop Fall moo la doon nàmpal da ngeen a mas a def ab émission wala moo la daan yar wala moo la yar daal maanaam lan c'est quoi le problème maanaam da ngaa mas a toog ak moom moo la doon nàmpal ba dégg naa mu ne sa doomam nga c'est lui qui t'a accouché. Jamais. Oh jamais national. Commentaires jamais ma ne les commentaires sur les commentaires jamais Dre machine wooyoon na ko de jamais kon Aïssatou Diop Fall foofu tu mens parce que doo yaayam c'est pas toi qui l'a accouché ci wa zaahiran ak wa baatiman mais li may wax mooy Aïssatou Diop Fall bu fekkee da ngaa yaakaar ne tu es talentueux c'est faux maanaam bu fekkee da ngaa yaakaar da ngaa am ak xarañte ci la journalisme xaw ma ku la ko wax mais wax dëgg yàlla poisson d'avril la wala poisson août amaana sax ñu jàllale ko ba poisson mai mën naa ne parce que bu fekkee dañ la da ngaa aay dóor nga sa loxo ci ëkk parce que réew mii di Sénégal képp ku fi am looy bañ wala nga bëgg sa bopp bëgg personnalité sa bopp Aïssatou Diop Fall du toog ak yow. man mii sax nag wax dëgg yàlla man Salma Ibrahima Fall jeune journaliste que tu es que je suis du ma mës a toog ak Aïssatou Diop Fall naan damay def ak moom émission. waaw parce que lëfa ngi ci moom Aïssatou Diop Fall moom génnu bëy la muurul taat dàqul weñ maanaam moo raw mbottu fu sedd mu lal ko fa moom Aïssatou Diop Fall ci wa zaahiran ak wa baatiman Aïssatou Diop Fall li tax nga soof ñu bari li tax nga xewwi ci fair play ba télé boo dem ñu dàq la ci fair play bokk na ci li ngay Aïssatou Diop Fall li tax nga xewwi ci gratuite wax dëgg yàlla télé boo liggéey ñetti fan ñu dàq la xëy na xamoo ko waaye Ousmane Sonko moo la woyee di loo ci fair play xaw ma xam nga comme déet maanaam yorul sa wërsëg nag ndax sàkku la waaye nag li tax nga xewwi ci gratuite Baye Sonko parce que Baye Sonko kenn du ko jam naa ni dégg naa la ngay bàkk parfois naan waalo nga bàyyil waalo yi nag ci fair play parce que waalo bëggul mel ni yow ci fair play waalo dëgg laa wax de parce que waalo boo bëggee dégg-dëgg non waalo yi nag boo bëggee dégg-dëgg bàyyi leen ci fair play parce que nag ñi ngi ma lay réclamer xëri il faut dire à Aïssatou Diop Fall que il n'a qu'à nous laisser nous les waalo waaw parce que waalo daal wax dëgg yàlla bàyyi ko ci gratuite ndax yow li la woyee di loo c'est Baye Sonko li nga fi yàq Ousmane Sonko kat ak waaye Aïssatou Diop Fall mii lim fi yàq Baye Sonko moo tax mu woyee di nii ci fair play nii ci woyee di ci fair play non Baye Sonko nag moom it daal laa jëm baaxul de boo koy attaqué di fay këmmax ngay def. li muy yàq Ousmane Sonko yëpp tey jii. même bu mu nekkee prison. ma ne la elle a tout fait pour am ak moom interview. loolu maa ci xam dara loolu wax dëgg yàlla xam naa ci dara Aïssatou Diop Fall moom boo bëggee dégg-dëgg bu sañoon tey toog ak Baye Sonko maanaam moom dem na ba mu jaral ko maanaam fay ko pour mu toog ak moom te Baye Sonko daa xam ki mu doon wax dëgg yàlla ndax Aïssatou Diop Fall kenn du yàq temps ci moom parce que nit la koo xam ni kusug mbëtt la maanaam moom kusug mbëtt la day diri rek te amul porte amul place day tarax lax di layam yi moo tax mi ngi noonu amatul fu mu xëy daa mujj ubbi ab plateau nag xaw ma presse nee naa yaay ma ngay liggéey di fayee emploi vert kat day kaajee di fay gars yi parce que bu dee moom rek la faqiir la yéen a ngi koy defal li mu bëgg nag yéen ñi nga xamante ne ku ci mel ni Salma Aïssatou Diop Fall daa am problème mu fay fin de mois ay vues lay wut ay revenu moo tax muy créer attroupement ay trouble de l'ordre réseaux sociaux yooyu doo ci bàyyi xel Salma waaye yaa ngi koy may xaalis yaa ngi may Aïssatou Diop xaalis ci fair play bàyyil yooyu Salma bul tontu parce que nag fii la mesure nga koy tontu vues di sakkan
mu mën a fay gars yi weer dee ci bàyyi xel bu ko may li mu bëgg bu dee wax bàyyi ko il a un problème de l'argent problème de fond dee ci bàyyi xel Salma Aïssatou Diop Fall ñëwal nga ni bàyyi Sonko. ma damay toog tranquillement xaar ba Sonko woo ma. di nga xomaat kon ma ni di nga xomaat barke yow mal xulóojil basar da ngay toog tranquillement ba Sonko woo la di nga xomaat ci waja iran ak wa baati man parce que kii di bàyyi Sonko àdduna du neex bam ne la Aïssatou Diop Fall comment tu vas ça va bien parce que nag démb metti woon na te gis nañ nañu taxawee te da ngaa fàttalikuwul ni ëllëg du añ du reer waaye lu jar a sédd la ci waja iran ak wa baati man Aïssatou temps amul loo ciy teg. xam nga teewam bu nii mu xeesal noonu ba xeesal ba jaxasoo kanam gi brouillé ñappadoo ak rouge à lèvres bu rose bii périgom bii nga xam ne 2 mètres la lii mooy périgom 1000 francs yeeg yooyu nga xam ne moom lañu daaw nga taxaw xool nag. waa léegi Aïssatou Diop Fall yow ana sa périg waaw périgu Salma 1000 francs lay jar yow ana sa périg non quelle question de l'année ana sa périg yow man Aïssatou Diop Fall ba nga gëjee takk périg yàgg na yow problème mu périg da nga koo am raay mu liis rek yow raay mu liis bomb mu liis yow ci ngay dund yow ana sa périg takat mooy ñàkk xam gi maanaam xàmmewul cheveux naturel ak périg buy jar 1000 francs moom xàmmewu leen maanaam moom amul daal kii maanaam périg daal maanaam mosu koo waxaale mos tax bam nga loo mos ta waxaale nag wax dëgg yàlla loolu dañ lay may rek faqiir la dañ koy may su yow boobu sa périg bu daaw ba da nga koo kiyee boo kiyee jox ma ko waay jël ko daat koy tulliyeewaat takk kon périg boo xamul lu muy jar ba xàmmewoo périgu 1000 francs ak cheveux naturel wax dëgg yàlla comme xàmmewoo ko nag wax dëgg yàlla ñun man xaw ma c'est que man mi góor maa xàmme cheveux ak périgu 1000 francs Aïssatou Diop wax dëgg yàlla nag noo yoroo ndax jigéen buy jaay taar ni man jongoma laa mel naa li ma war a mel te xàmmewoo périg bu juróomi téeméer ak périg bu 300000 xàmmewoo bu 400 xàmmewoo bu 25000 wax dëgg yàlla waaye di nga de bu fekkee nag da ngaa yaakaar ne tu es plus mignon que Salma door nga sa loxo ci ëkk ya barke yawmal qiyaam laa wax ni Salma la gën a mool barke yawmal xuluujil basar billahi wallahi wal kitaab Salma la gën a muyee de non moo la gën a tooy xip barke yawmal qiyaam moo la gën a tooy maanaam tooy quoi tooy rafet la mouillation non Salma la gën a mool. te sama perruque bii j'en suis fière ndax damaa ñàkk ba ne ñii jariñu ñàkk jariñu soo koo jënd. ñàkk jariñu ci fair play Salma félicitation comme xam nga li perruque di jar waaye ki nga xam ne xamul lu perruque di jar moom kooku wax dëgg yàlla wax ak moom yàq ay wax la ça veut dire que moom du sol perruque moom problème mu perruque la am. yéen ñi ci commentaire ku ci yor bekkitu périg boo solotul Aïssatou Diop Fall wax dëgg yàlla yittewoo na ko. beneen bi ci topp nag Salma dégg naa say kàddu nga ne Ousmane Sonko ay patriote am man nañ xaru tabaski mar nañ xaru tudd maa ngi koy waxaat léegi. man na noot nagu dëj ma ne mat na noot nagu dëj ku génn wax mun la tontoo nga faatu yàllaawu ñu wut nagu dëj dëjël la ci fair play non man na not nagu dëj man na nagu gàmmu xarum tabaski ak nagu dëj ci fair play ku ñu doxat ñu day la non ci fair play. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés.